bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullah. Gaaw mooy dëppook fukki fan ak ñett ci weeru jumaada al ula ñu gën koo xam ci weeru rakkaati gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom benn ci gàddaay yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ba tey muy dëppook samedi 16 novembre 2024 fukki fan ak ñett ci weeru jullit yi ci bis yu fàtte yi la bokk. Ñuy fàttali ni liñ cay moytandiku mooy ab tukki, ku ca fas ab sëy, ku ca àggale ab sëy, ku ca xarafal gone, ku ca sanc barab boo xamante ni bëgg nga mu barkeel ak ku ca watu. Ñuy fàttali ni tere yi ñu ngi ko jële ci téereb sëriñ Chouaïbou bi ñuy wax xuratul ayni. Ñuy fàttali tim ni du terek araamal wante terek wattandiku la. Kon yàlla nañu yàlla may dégg ak topp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.